Makan Meng, le digne fils de Gaston Mbengue moo ànd ak structure Gaston Production le 23 février ci arène nationale Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince le nouveau phénomène de l'arène combat boobu rek njarndéem Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang borom mu Niang Production mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne ci bésu le 23 février mbokk yi nag bu leen fàtte mooy deuxième journée CLAF Gaston Production poule A bi Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ bébé guy gi jàkkaarloo fa ak T-Max ci poule B ba Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak bébé Tall Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Ga ciy CLAF bii dina doy war de waaye mbokk yi ci bésu le 23 février Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance Calki jàkkaarloo fa ak Doki Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55 waaye mbokk yi ci bés boobu Makan Mbengue nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet les Ali chocolat Dilia huile Kadi boisson énergie King Café dibiteri Uba restaurant Localo entrée supporter Makan ne 3000 francs annexe loge mu ne 10 000 francs loge officielle 30 000 francs mbokk yi lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale la RTS1 pour yéen ñi nekk ci diaspora bi seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci arène nationale Modou Anta bu Thiès Prince le phénomène de l'arène ñu ànd ci nag mbokk yi ak Gaston Production Abdou Ba mu ngi noonu. ndax boo dugg ci biir. waaw sa mbër ñëwul fa rek nga ne. Ama ñëwut ko xanaa moom dugg na ba pare. donc moom tamit la moom lañ gis nii ki nga xam ne mooy Abdou Ba yor na benn enveloppe daal moom nag yàggul si biir. au maximum 10 000 la def si biir commission bi après génn nee na nag dafa am fu mu jëli donc mu ngi ni taxaw ni mën dugg jaay fa booy Pikine waaye dana xam ne ñun la fiy fekk. waaw mu ngi nii bëgg a topp si biir bis bi. si sa voilà ñu ne mu demee moom di nga taxaw moom dama ko dem ba topp la. affaire 30 000 ba am deful 10 000. waaw kon jot sa ay weer yëpp la xam ne. xool ko kii mooy ménager Ama Baldé kii mooy nag ménager Ama Baldé waa baaxum dugg nga si biir mais yàggoo fa yàqoo fa de gars yi la ñuy wax. waaw dafa am ku may xaar rek. mbër mi lay xaar. ah mais nee ñu mbër bi dafa tukki. waaw dafa tukki mais maa ngi koy woo mais mu ngi en ligne. yàlla mën na dogal mu tontu ma léegi comme gars yi demaguñu maa ngi toog patienté di xaar. mais yow bi nga duggee yow ñoom loolu la wax. non dañu mën a man comme dafa am fu mu dem nañu xaar yàgg bu ñëwee waxtaan ak bi nga def ci biir yëpp loolu la laaj. waaw non dama doon waxtaan ak ñoom parce que kenn ku ne si boo jógee ci laa am na yoo xam ne mbër mi am na lu mu xam mais am naa lu ma xam ne am ci combat bi téeméer nga si ci fànn bi li ma waroon a féetewoo def ko ci li ma sama devoir moom lañ ma ci doon laaj ma ko ci dama leen ci doon di wax mais Ama moom fan la war a dem ba mën a tardé man tamit waaw non dafa am fu mu dem rek xam nga xanaa comme moo lañ koy convoqué làmb kay xam nga yëg na ko sax waaye bi ma ko yëg si un peu tard parce que man mardi laa ko yëg yàlla dogal mardi teel la ñu tamit baaxul ni mardi mercredi vendredi tey 72 heures 3 jours donc léegi bi ma ñëwee itam wax naa leen ko nee na ma bii ci guddi laa mujj a déggante ak mbër mi yàlla dogal mu xaw a sori bon nee na ma ci kàttanu yàlla mu ngi def kut lu mu mën a am ci àdduna pour ñoom. ñetti fan buñ la joxee convocation. non yëgu ko ba démb ne. waaw non nit ki nag xam nga par téléphone comme yàlla dogal na man maag moom du ñëw dëkk waaye këram la ne ma nekk sama kër. waaw bon am na ci yeneen i bagages yu muy dox. ñu ñàkk mbër mais bi nga ñëwee ci doon reliquat. non. on t'a convoqué le vendredi aussi. waaw ça fait combien de jours yow aussi jotoo ko ba tey pour information. non ba démb laa ko doog a jot moom. baaxul. waaw kon baax na waaw baaxul. léegi dégg naa affaire bi def ko jàpp de. non defet moom el laa koy laal dina la jàpp parce que bu fekkee ne da ngaa bëre koo xam ne kii xëy na da nga ko tàllal la ko kaa ñu bëre bon muy satak mu daan la loolu jotul dara mbër moom yàgg mbër mu mag ak mbër mu ndaw du am mbër mag ak mbër ndaw ñoom ñoo marché ñoo bokk benn année yu judd kon loolu amu ci mbëru mag mu jëkk a bëri fi nekk rek mais ñoom ñaar ñoo bokk benn année mais man maa ngi dégg dafa bàyyi Ama dafa bàyyi non loolu moom waxaguma ko bu nekkee si géew bi di génne loolu wax bàyyi naa la waaw loolu moom waxaguma ko moom bu mu waxee loolu rek dina est-ce que xam nga lu bëri sax si Ama ndax Ama boo jox duñu convoqué mardi mu toog ba aju woon ne dafa tukki woon tamit waaw loolu moom mënul ñàkk parce que ak lu mën a xew noonu damay jàpp rek ne li mu wax loolu loolu laa gëm dafa voyagé rek léegi moom lu mu wax day ñëw tey ou bien day. waaw lim ma mujj woo daal nee na ma sama kéemtu lay kàttan naa ko am na ku ma boole ci buntu bi. fa laa jëm nii moo tax xam nga comme kii sama jigéen la. waaw mënuma bañ a taxaw wax ak moom mais yàlla xam na ne ñoom am na ku ma woo ci buntu bi daal moom moo lay xaar. waaw ci yow moom la ñuy soxla nga dafa am na ku xëy na moom mu ànd ak moom xëy na mu kooku mu am lu ma indil pour leneen waaye daal. ndax itam xam nga boo ne dama feebar war nga indi lu
justifié woon la dafa feebar bu fekkee ne kooku loolu la may indi wala ñoo ñaar ànd naa ci xam dara waaw loolu la. waaw léegi topp la si buntu ba wala nga xaar la. noo xaar leen man dem ma fenn amul fenn tey soxla tey la àjjuma midi bu xasee jot moom liggéey amatul tey la midi moo. waaye léegi de xanaa léegi nag Pikine léegi moom mooy roi de kii de. léegi dégg naa ne Pikine léegi yóbbu nañ ko passé mooy unité 27. non mais xam nga yooyu moom day wax ay kii la rek ay wax lay doon. ay wax la te xam nga wax moom baaxul. mais ñi wax aussi ama entraîné wul ama contact. waaw loolu ñooñu ñëpp am nañ ci droit am nañu droit gis ne xëy na li mu doon joxe xëy na bu ko joxewul à 100% mën nañu ko gis. mais yow réellement xam nga ne Ama fi def na contact. waaw loolu entraîneur yi nag yow ci gën a xam. parce que man ménager de lutte rek la ménager la yàlla dogal na. waaw non loolu dañ cee jaar rek. Père Abdou man xam naa la parce que yow da ngaa xaw a xiir xam naa ne doo bàyyi Ama ci leneen yaa ngi am xam nga li ci. mais léegi baaxul defet wàcc na. non keroog nag maa jël nag baaxul. waaw loolu de waaw dëgg na waaye nag mais xam nga mbër mu nekk boo nekk ak moom itam comme li nga wax mënoo bañ a xam ci moom dara parce que yàlla dogal na man dañu ma ko dénk te ki ma ko dénk waajuram la yàlla mi ñuy boole nag ak cër bi mu joxe moo tax ma mel noonu ci moom du moom rek laa yegg ci ay mbër mais day loo xam ne lii luñ la leneen la ak leneen ñu boole ko jox la ko nga téye ko mën nga ko défendre ci li nga sa kenn lay kàttan ci li nga xam ne ne xëy na ci affaire làmb la mën nga koo taxawu itam digganteem ak moom bu amee bés képp lay kattan nga def ko da ngay jàpp fii rek kii jàpp fii rek góor jàpp ci góor jàpp ci yàgg ci yàlla loolu lañu ko jàppale waaye lu wér te wóor mooy am na ñu ko bëgg lool am na ñu ko fonk trop loolu la demee ama yi comme ni nga ko waxee noonu la demee soxna si kat bu la ci xam ne ne li mu def stade bi fii keroog bu ñàkkee làmbam day metti loolu rek la du man rek la metti dafa metti kul koo xam ne ki da nga ko bëgg yaa xam nga dëkk Pikine wala nga dëkk ci beneen gox Parcelles Assainies googu mu nekk noonu fa nekk noonu waa ji mënu fa yëngal dara ama ko pour supporter foofu Modou Lo ama la fa pour supporter moom mii Talfa mii ko pour supporter moom Franc bokkuñu sax non duy ko non Liss Ndiago ko duy yow itam non Liss Ndiago voilà moo ko duy de loolu de non Liss Ndiago ko duy mais duy ko de moom non bañ ne ku ànd ak moom la gisoo kenn ku yuuxu amul kenn non du keroog def dara non samay fils lañu non waaw non fa waxal ci Fra moom ay waaw actuellement nee naa la comme dafa voyagé mën na ko ñoo def réunion looloo tax rek waaye li ci ëpp bu soobee yàlla mën naa dogal bu ñëwee jàmm ak salaam incha allah ba ñu gën a waxtaan parce que le fekk combat dañ doon dem mu am gagné ak mu ñàkk laa moom yëpp dañ doon def ay réunion bu ñëwee ñu woo ko waxtaan ak moom ñu seet ñuy baax. waaw avant combat dégg nga mu waat est-ce que loolu yow conseil ko mbëj comme que yow la nga dégg sama bàmmeelu baay ak yooyu est-ce que jar na ko lamb ak loolu ànd lamb ak ay bàmmeelu baay da see bokk waaw non kenn ku ne ci am yaa ki da ngay am xër-xër ba di wax ni nga xam ne xëy na parce que nit ki bu amee tout le temps aal bu muy waxee mën na wax sax bu ma ko wax xaw a jéggi loo xam ne da ngay xalaat ne sax bokk ci làmb waaye loolu jotuwul ak dara da ngay gis ko waat ci yàlla wala